élection yi ñu amaloon di ber ki wessu ngir falum député ji ñi genn ngir sandi sen carte bari wul sinoné ki ñu dajaloon xamal nañu ni député yi ñoko ko jaralul limay gis à assemblée nationale de temps en temps yi may am extrait may am ci réseaux sociaux yi taxna ba j'ai pas perdu mon temps franchement perdu ma sama temps par rapport à lool là je me dis que quelque part ay député yo xamné ku ci nek sa bop nga fa nekkal man je préfère nek ci sama bop man tamit ah bien vrai que Sénégal lañ dëkk mais tamit ku nekk ak sa gis gis té man sama gis gis franchement limay gis ci télé bi du tax ma ñak sama temps franchement lolo tax dem mo sama voter si ñeene ñu ñu dajaloon té ñu démon sanni seeni carte ñom ñi ngi ñaan député yi bu ñu aggé ci pencum ndawu réew mi ñu jéema wañi dundu gi mom ni ci mëna wax voter nañu comme tout citoyen mais li ci gëna am solo moy bu ñu yëngal réew mi waaw yëfi fa la tollu quoi xam nga ku ne xam na ni mu demee majorité bi fu mu fété faraluñu kenn taxawuñu pour faral kenn ñun dañuy job leen ma fekk sama fëgg jaay ak sama nit sénégal bo xolé essence bi li sonal gaay ak li révolté gaay moy dañu sonu population bi liñu wara jot jotuñu ko lo xol dañ nan la da yok te gaay yeureumante wuñu quoi ci kaw mu ni suñu borom jox na la ndam nañ xamni koko la suñu borom jox ndam ñi ci dess ñu gëm yalla ñu dem tok ñu baña yak suñu sénégal gi ah yaay deg en même temps ñun liñu metti ñun jeunesse bi moy manam mbir mi ci bopam mom liñu metti moy liñu ku ñu yorel suñu rew lañu soxla yaay deg ñun jeunesse dañu sonu ay jagarta lañ yor nañ suñu métier mais bala ñoo gis suñu métier yalla xam ci jagarta lañuy nekk di daan suñu doole yaay deg té ñun li lañ am kon manam jafé jafé bi xamné population bi ñu koy dundu té bëgg nañ ku leen ci gënde franchement loolu lañ xaar parce que nit buñu défé suñu sacrifice dem té temps yombu dem ba ci urne voter la ba nga tay yalla def nga nek député li ñu xaar ci yow moy nga plaider citoyen buñ fa nek sa bop mais nekkal fa askan wi xamné askan bi di dundu bo ñewé manam nga tekko assemblée nit ñi mën sé waxtaan tour fi ay solution parce que ñepp xam nañ ñu Sénégal démé fi ñu bari sawar ñu voter gi parce que bo démé dañ nan gaay seen bop lañ fi nekkal té japp na né Sénégal waru démé nonu wax deug yalla askan wi am nañ yaakaar ci ñi nexato gi ci pencuma di ñaan ngir benn njuj ñaat li ci mel trafic phobie ak passeport diplomatique bañ fa amati